ngi sant ñëpp di sant suñu mbokk journaliste yëpp yi fi teew di jéggalu ci tardé bi di sant tamit suñu xarit ak suñu wóllëre yi nga xam ni tey dañoo ñëw teew fii di wax ni que fii réew mi toll wax dëgg yàlla am nañ sax kersa di leen woo di leen wax ci leneen lu dul li nga xam ni tey moo dajale askan bi yëpp doon yitte askan bi yëpp doon mbégte réew mi yëpp li ci ëpp ci réew mi ñi bëgg réew mi bokk ñi ngi xool ndamu réew mi di xool xëy na sax jafe-jafe réew mi mais tey ñun ñëpp ñu dajaloo di jàppale ñaar fukki sénégalais ak juróom-benn yu dem pour taxawal Sénégal ci coupe du monde tey wax ji yëpp ci loolu la waroon a nekk ñu boole suñ xol boole suñ xalaat boole suñ mën-mën ñii ñaan ñii def leneen pour que ñooñu am ndam pour réew mi am ndam yàlla na leen yàlla may ndam donc kersa la ci ñun ñu tey ñu ñëw toog di fi wax yeneen wax yu jëmul ci loolu waaye tey du Mame Mbaye ministre moo fi toog du Mame Mbaye membre gouvernement moo fi toog du Mame Mbaye membre APR moo fi toog du Mame Mbaye membre Benno Bokk Yaakaar moo fi toog Mame Mbaye Niang simple citoyen sénégalais moo fi toog ndax umpul kenn ci wax yi nga xam ni waa coalition Yewwi Askan Wi dañ koy wax démb Ousmane Sonko tudd na ma ci point de presse am nee na am na rapport IGE muy inspection générale d'État mooy saytukat yi nga xam ni ñoom la yoon may ñuy saytu nee na Ousmane Sonko nee na yor na rapport boobu boo xam ne dañ ma cee tudd ci luubal ci programme domaine agricole nee na sax ku doyee di la nee na tamit bariwuma xam-xam waaye damay fàttali rek man de ba tuuma yi jógee ci sama ndodd bëgg a setal sama der ci niñ ma yar ci li ma gëm ak ci ñi ma téye sama njaboot ak ni ma nekkee ak samay mbokk ak ni ma nekkee sama waa kër ma ni nangu naa tekki ndombal tànk li nga xam ni njiitu réew mi daf ma koo dénkoon pour que ñu dem ma setal sama der du ma ni guléet mu am fi de waaye néew na ñu koy def Prodac boobu muy wax dama leen di fàttali moom mi bëgg a jiite réew mi waroon naa sax jéem a xam am réew nan lay doxe parce que Prodac ka fa nekkoon ci jamono Jean-Pierre Senghor la tuddoon décret moo ko nommé keneen ki ci toppoon Mamina Camara la tudd décret moo ko nommé comme ni ma décret nommé ci sama digganteeg ñoom mu am lu tudd conseil de surveillance man ma nekk ministre de tutelle ministre de tutelle mooy lépp lu wàllu yor wàllu technicité bi donc buñ toppee yoonu ni nguur di doxe man aw mënumaa laale mënumaa xam sama signature du génne xaalis du ma fay ñu ni dañ maa tuumaal ma nangu tekki li ma yor parce que wóor na ma ci sama biir xol ak sama diggante ak yàlla sama borom ni que lii ñuy wax du dëgg parce que bu amoon xaalis boobu ñu wax ni que maa ko yóbbu kon tey projet yi du taxaw du dëgg parce que luñ la dénkul mënoo koo jël du dëgg parce que ni yoon tëggoo mënuma cee egg waaye nag moom mi nga xam ni nee na dañoo doye di fekk suñu njàng doyul moom de daa bëgg a jiite am réew waroon naa fexe nag ba ni am réew di doxe mu xam ko waaye du guléet Ousmane Sonko di wax lu dul dëgg waaye bii yoon nag du deme nam daan deme de li olof di wax naan egg na ci daj dellu wallaahi egg na ci daj dellu daj dëpp parce que nag porté naa ko plainte bum ni dañ ko kompaloo bum ni dañ ko day woote mortel combat bum ni nañ ko gunge moo taxaw ci kanamu askanu Sénégal yépp mu ni leen yor na rapport bu IGE boo xam ni daf maa tuumaal ci wàllu luubal porté naa ko plainte nag dañuy dem ca yoon laajuma ko leen
bëgguma mu expliquer, bëgguma mu def dara bu yoree rapport bi na ko publier sax na leen ko jox yéen journalistes yi avant ñuy dem ci yoon buñ demee ci yoon nag ca génnewu buñ demee ci yoon nag ca génnewu parce que dinañ ko déglu dinañ ma déglu dinañ ko déglu dinañ ma déglu balaa muy dem bu fekkee lu leer rek la bëgg na génne sax rapport bi jox leen ko waaye bu mu indi ñaari feuilles ni diwoo bind lii rapport ñun ñëpp xam nañ nan la rapport bi mel Sénégal ak lu nit ñi ñàkk xam xam nañ rapport parce que ci seeni biir yi wax sax dañuy juum ñi ci ëpp ci ñoom dañoo defe ne woon ne que man maa nekkoon directeur u Prodac xaw ma ana waa Sénégal démb ci article bi ngeen bind dañuy bind sax l'ancien DG du Prodac man mosumaa nekk directeur u Prodac mosumaa nekk président conseil de surveillance Prodac ministre de tutelle Prodac laa nekkoon dafa di man boo ma dénkee danga maa sas nangu naa bépp jubadi bu ci am man ci sama bopp ma layoo waaye jël tuumal ma man defuma ko moom nag tuumal na ma man bañ ma tuumalee tekki naa samay ndomba tànk nangu naa dem donte amoon naa kiirlaay yoon ma ni man bëgguma kiirlaay yoon bi parce que boo nekkee ministre am nga privilège de juridiction ci say exercice man dem naa sax ba ni bëgguma loolu lépp gedd naa ko mais nangu naa jàkkaarloo ak yoon sama dëkk pour ñu wax ndax man maa jël bu fekkee man maa jël na yoon dal sama kaw bu fekkee jëluma tamit ñoo xam ne jëluma moom bañ ko tuumalee li mu njëkk a def mooy daf ni man député laa kiir laay googu laay laaj moom bañ ko tuumalaa li mu njëkk a def mooy dajale réewu Sénégal yëpp ni dañ maa kompaloo dañ maa bëgg a yóbbu ci yoon rey ma moom bañ ko tuumalee daf ni na ndawu Sénégal yëpp wàcc ñu taal dëkk bi parce que dañ koo war a xeexal parce que moom dafa dem sàkku benn jigéen ci lu dul coobareem ak ci ay activité contre nature bëgguma egg ci wax ci donc bu ma bëggee tëkkale ak boppam wax dëgg yàlla du ma nawleen man de luñ ma tuumal nangu naa dem setal sama der moom fii ñu toll nii tuflil ñu setal la ñu xool ndax li ñu maniwu bi ñu fekk ci soxna si yaa ko moom wala moomoo mu ni du tufli jurgóotul jox ñu mu ni du ko def lambal kaas jox ñu mu ni du ko def yëyal ci ngoom jox ñu mu ni du ko def jox ñu sax sa benn karaw mu ni du ko def man bañ ma tuumalee man nangu woon naa dem léegi nag moom nee na li ñëpp doon seet ñu condamné ci ay journalistes man xëy na dama am naa kersa di bàqoo naan tëj naa kii mais am na ay télé Walfadjri groupe bi man ak ñoom jàppante nañ ci loolu journal L'As jàppante nañ ci loolu ba beneen journaliste ak beneen journaliste ñu dem tribunal ma gañe parce que dañoo déggoon nit ñi di wax naan rapport bi ko incriminé ñu bind ñu dem ci yoon ñu laaj leen rapport bi produire ñu rapport bi léegi nag comme que Ousmane Sonko moom nee na li fi seen lépp dajale na ko moo ko wax de démb loolu la wax nee na gars yi xamuñu ne que man rapport yëpp am naa ko denc naa ko léegi ay problème mu toog waaye léegi man rapport IGE bi muy wax xam nga rapport IGE sax dañ koy déclassifier pour mu mën ko yor mais maa ngi giñ ci alxuraan ni que même buñ ko déclassifié wul man ci sama li ma séq ak président Macky Sall bu ko Ousmane Sonko joxee rapport bi maa ngi giñ ci li ma séq ak président Macky Sall man dinaa taxaw ni ko rapport bii nii kenn du ci topp Ousmane Sonko parce que daf koo génne maa ngi koy giñ ci alxuraan donc bu ko amee comme ni mu waxee ni que yoon dem na xaw ma ca juge ba déposer rapport xaw ma lan rapport IGE bu incriminé Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko mën na ko génne ca balaa mu koy génne na leen ko jox ngeen tas ko nañu bàyyi naxante bi nañu bàyyi sosalante bi nañu bàyyi xëccoo ci lu dul dëgg comme que nag day indi tuuma man lay tuumaal
maa ngi leen di wax ni dinañ dem nañ ci yoon buñ ko woowee bum ni dañ ko complot bum ni procureur bi fii ñu Sénégal ñëpp bokkoon ay école bi mu génn ay moromam fa nekkoon ñu ko fa raw moom ndaare la jëloon non baax na ñuy leeral accusé wu ma ko bu fekkee jëlul ndaare na dem en tout cas yaa xam mbay toog na ci télé bi ni promotion bi muy dugg nee na moo jël paie mais bi muy génn moo jël ndaare te li tax mu jël ndaare am na ku mu bokkal classe Cheikh Issa Sène yéen ñëpp gis ngeen ko wax na li tax mu jël ndaare parce que problème yu mel ni ay problème mu Adji Sarr yi la fa amoon man président nommé na man juróom-ñaari yoon juróom-ñaari décret balaa nga koo am dañ lay saytu ci wàllu jikko ci wàllu nekkin ak ci wàllu doxalin buñ ci gisee benn kat président mënul la defar décret moom saytu boobu tey buñ ko defoon yéen ak man ak ñi toog ci salle bi yépp xam nañ ni mënuñu koo nommer donc bu ñu naxante coow lu nekk dina ko fi xëcc li muy fexe lépp mooy indi fi wax pour ñu fàtte procès bi li muy def lépp pour ñu jàpp ko ci leneen ci lii moom kenn du ko ci jàpp waaye nag dinañ ko wax mu indi rapport ci liñ ko war a jàpp bu jotee dinañ ko jàpp te jàpp naa ni jot na képp kuy sénégalais nga taxaw nag parce que yoon dafa war a am fii amul benn sénégalais buñ fi accusé de viol ngay dem di comparaître libre amul benn sénégalais buñ fi accusé de viol ngay dem jugement di comparaître libre moom dañ ne ko tuflil ñu setal la muy defu ko donc yooyu mu leen di jéem a gëmloo parce que dafa bëgg a fooy xelu nit ñi xam nañ buy dem procès warul libre parce que moom ci boppam ba mu nekkee député dafa voté loi bi mënoo toog ñu ni dañuy criminaliser viol assemblée nationale wax la ni la ku ko def crime la peine bi 10 ans la yow ñu jiiñ la viol nga voté yëkkati sa loxo voté loi bi ñu jiiñ la viol nga naan da ngay woote ay xërëb man duma moom du man dañuy politique nag man buñ paree ci lii ba lijjanti waxi plainte bi ba mu produire rapport man dinaa leen woo man duma ko sosal damay toog ngeen toog ma teg projecteur Ousmane Sonko moo def lii Ousmane Sonko moo def lii Ousmane Sonko moo def lii ku ci nekk balaa ngay génn di nga gis firnde bi wala ma yónnee la ko ci sa portable